am jigéen joo xam ne da doon wasin yàlla dogal bakkanam jaaree ca mu ñàkk bakkanam ci wasin wa su fekkee jullit la woon kooku tamit du am mbugalam bàmmeel kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat loolu nga xam ne la bëggal boppam la bëggal mbokkam jullitam أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أيها الإخوة الكرام نحييكم تحية الإسلامية ونهنئكم ونسوركم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli yi gannaaw mu ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel di leen balooq di leen baalaaq ñu ñaan yàlla yal na yàlla boole jéggal ñi nawet bi ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim yal nañ ko heggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp luy ngëneel yal na yàlla jotal ñi ci lépp luy musiba yal na yàlla musul ñi ci mbokk julli yi ba tey rek ñu ngi woon ci jigéen génn gi nga xam ne waru ko génn ci lislaam su fekkee du génn gu mën a ñàkk ak it góor tere gi ñu ko tere mu xool jàmbur bu jigéen ñu tolloon nag ci sayyidna aliyu bi muy laaj sayyidatuna fatima radiyallahu anhuma wala balaa ñuy wax ci loolu ñuy jaale suñ mbokk yee nga xam ne ñoo nekk ca Tuuba fan yi ku ne gis na ndox mi nim leen sonalee te jullit de amul lu dul mbokkum jullitam ndox ma bari fa lool am na ñoo xam ne seen kër yi génn nañ ko am na ay bakkan yoo xam ne ron na ca mu nekk lu metti waaye loolu natt sunu boroma ndax sunu borom moo ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal jooxi wa naqsin min al amwaali wastamaraati wa bassiri saabirina allazina isa asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yéen julli ñi daa leen nattu ci dara mu def ko ismu nakira lu mën a doon lu dal sa kaw rek xamal ne yàlla ko dawal ci sa kaw naa laa leen nattu ci wàññeeku seeni alal ak wàññeeku seeni bakkan ak seeni meññant te mooy lépp natt boo dal ci sa alal mbaa mu dal ci sa jëmm mbaa muy bakkan bu wàññeeku loolu la yàlla waxoon na ko mu yàgg dana leen ko nattoo muy ak ragal dana leen ko nattoo waaye yëpp bu amee nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bégalal ñi nga xam ne su natt dalee seen kaw dañuy jël natt ba yëpp delloo ko ci yàlla na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñun de ci yàlla lañ bàyyeekoo waaye ci yàlla la ñuy dellu kon nag natt bii nga teg ñi gëm nañ ne ci yàlla la bàyyeekoo waaye ci yàlla lañ koy delloo su fekkee ne gëm-gëm bi am na rek mu dal di woyof ñi nga xam ne natt bi dal na seen kaw nag ba bakkan yaa rot ca ñooñu nañ dalal seen xel ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sama xeet yàlla may na leen ay sëyit ñu mat juróom wala juróom benn ki nga xam ne dafa doon jihaat ci yoonu yàlla di càttante ay jaasi ba bakkanam des ca kooku sëyit la waaye koo xam ne dafa lab ci ndox moo xam ci teen la lab wala ci ab déeg la lab wala ci dex wala ci géej
nga xam ne ba mu fay dugg jubluwut xaru waaye nattu yàlla moo ñëw soba kooko du am mbugalam bàmmeel ki nga xam ne tamit yàlla dafa dogal bakkanam rot ci lu mel ni lakk ak wàcc cib dëkk yóbbaale ay bakkan te kooko nekkoon ab jullit kooko tamit du am mbugalam bàmmeel koo xam ne tamit maanaam jigéen joo xam ne da doon wasin yàlla dogal bakkanam jaaree ca mu ñàkk bakkanam ci wasin wa su fekkee jullit la woon kooku tamit du am mbugalam bàmmeel koo xam ne tamit biiram da doon metti feebaru biir moo ko daanee yàlla dogal biir ba seddut ba mu jaaree ci génn àdduna kooku tamit du am mbugalam bàmmeel koo xam ne tamit dafa dee ci bisub ajjuma maanaam buñ ne tey la ajjuma ci la faatu te mu nekkoon ab jullit kooku tamit du am mbugalam bàmmeel wala mu dee ci guddi ga maanaam alxames ci guddi ñu ni suba la ajjuma mu faatu ci guddi gi su fekkee ab jullit la woon kooku tamit du am mbugalam bàmmeel kon nga xam ne léeg-léeg yàlla dina wàcc ab nattum mu metti lool waaye ca ka dem du metti ci moom kon yàlla moom boo koy ñaan li nga bëgg rek ngay ñaan waaye nam la koy nangulee du la ko wax kon gis nga bu ñuy ñaan ndox di ñaan ndox am na koo xam ne ndox xéwal la ci moom waaye am na koo xam ne ndox bu wàccee rek nekk nattu ci moom waaye la ca gën a metti mooy am na ay jullit yoo xam ne bañ ko gisee metti luwuñ ko dañ caa wane seenu mbégti te loolu nag nekk lu doy waar ci diggante jullit ak mbokkam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne kenn ci yéen ngëm yàllaam du mat loolu nga xam ne la bëggal boppam la bëggal mbokkam jullitam laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li nafsi maa yuhibba li aqi wala xatta yuma aqi maa yuhibba li nafsi kon ci ngay yëgee ne kon jullit ñi seen xol yi am na feebar saytaane dugg na ci ba jaxase leen ba tax ñuy bañante te la ñuy bañante boo ko toppee dara du ci yàlla ab intérêt àdduna wala am ak wuutee bu ngeen wuutee seen biir rek tax ngeen bañante ba àgg ci nit ku ñàkk bakkanam nga génn di ca kontaan ku ne xam ne loolu lu doy waar la Sayyiduna Ali nag bi mu laajee Fatima lii ne ko yow Fatima lan moo gën ci jigéen dana ko daal jigéen daal su ko manee fexe ba góor ñi duñ ko gis moom it bu mu gis góor ña moo tax Sayyiduna Ali daan na wax ne yéen góor ñi xanaa du ngeen xam kers xanaa du ngeen fiir ba bàyyi seeni soxna ñuy génn di dox ci diggante góor ñi di leen xool ñoom it ñuy xool góor ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama benn bis toog naag sayyidatuna Aïcha ak sayyidatuna Hafsa ñaari soxnaam la ñoom Aïchatu doomu Abubakar Siddiq la radiyallahu anhu Hafsatu doomi Sayyidina Omar la radiyallahu anhu ñaar ñoom nag ay soxnaam la ñoom moom daan toog ay soxnaam di waxtaan ak ñoom di diisoo ak ñoom daan na waxtaan bay ree waaye nekkutoon koo xam ne dafa diisoon ci diggante ay soxnaam waaye ko woyofoon la mosta waxtaan ak ñoom du dana ree du muuñ waaye moom reeyam nag nekkutoon loo xam day xaqtaay ci kaw nii déedéet moom reeyam daxaakan basaaman rek la woon reeyam daan mënu muuñ rek la daan def léeg-léeg mu ree ba bañuy feeñ waaye xaqtaay nag ba nga xam ne boo ko déggee ne koo yonent ba loolu mosu koo def biñ toogee ñoom ñaar nag benn saa bu ñu tuddi Abdullah ibn Maktum radiyallahu anhu nekkoon ku baax nga xam ne ci moom ci la Abasa wa Tawala wàcc daal di dugg ci biir kër gi bi ñuy dugg rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal Aïchatu ak Hafsatu na leen dem leen làqutu yéen ñaar ba Abdullah dem bi mu waxee lii na ñoom ñaar ñi jaaxle na ko yaa Rasulullah kii nga xam ne dafa gumba gisul ñi xamuñ ñi sax ñi ngi toog dend ak yow lam leen tontu mooy daf leen wax ne ndax su gumbaa moom yéen ñaar da ngeen a gumba
xanaa nekku leen yéen ñaar di ko gis kon su fekkee ne moom gisul leen yéen a ngi koy gis kon ndeke loolu moo tax mu tere leen ko Abdullah ibn Maktum moom du gis waaye soxna yaa ngi gis mu bañ nag mu gis leen ñoom ñaar ñi gis Abdullah ibn Maktum xelam di nekk ci ñoom loolu la doon bañ moo tax gis nga lislaam naa la diggante góor ak jigéen mayewu ci lenn moo tax boo delloo ci xaada mooy xaada su fekkee dafa rafet lislaam dana ànd ak moom waaye am na aada yoo xam ne lislaam da koy dàq waaye am na aada yoo xam ne ba mu saxee tamit dajji ko day jafe lool ndax ña ko saxal dañ koy yokk waaye wàññiwuñ ko moo tax boo demee ci aada ay Saalum ñoom bu nit ay ngoro day ànd ak ay moromam dem ca ngoro ga su ko defee ki nga xam ne mooy soxna si it woo ay moromi jigéeneem ñoom it ñu ñëw te ñëpp ay dajaloo ci néeg ba loolu day xaadaa ko lal waaye du lislaam lim xamoon mooy yow mii ngoro yow kenn yaa cay dem soo demee bañ jàppal la bis nga war a ciitlee nga yëgle ko ku mën a ñëw mu daldi ñëw waaye gis nga xaada saxal nañ ko bañ jàpp ne lu war la ba boo ko defut sax say morom mere la ne kii yëgul kenn te fekk loolu lislaam doon bañ mbokk yi léeg-léeg nga ànd ak koo xam ne yéen ñaar nga wóolu ko lool ànd ak moom ngeen dem seeni ngoro wala nga ànd ak say morom ngeen dem seen ngoro ci biir loola am na koo xam ne la ko takk soxna mooy dafa am comme gis ci àndandooy ku jigéen ki nga àndat am na koo xam ne mën naa am bëgg na sa soxna si waaye daf la koy nëbb am koo xam ne sa soxna si moo ko bëgg waaye mu ngi koy nëbb ñaar yëpp bu ci mën di am dana feeñ mooy waral léeg-léeg nga ànd nit mu yàgg soxna sa bëggoon mu yàgg mu ne bëggatuma te la ko waral mooy yow sa bopp bëggul la waaye ki nga àndal la bëgg su boobaa nag loolu mooy waral sëy ba yàqu te gis nañ fi koo xam ne kam daan àndat di dem ngoro bi sëy ba yàqoo kam daan àndat moo takk soxna sa te fi ni nii jël na xam nga loolu doy waar la koo kañ lañ bëgganti woon moo tax lislaam lépp lu la tere boo ko defee rek gis gaañu su boobaa nag seen diggante yàqu na ki nga àndatoon mu takk ki nga bëggoon subaa seen diggante yàqu na te sa xarit la woon moo tax lislaam lim xam mooy booy ngoro yow kenn yaay dem suñ la jàppalee bis nga yëgle ko képp ko yàlla man loo nga ñëw ku man nga daal di toog rek loolu mooy lislaam mbokk na ci aada it yi nga xam ne dañ koo saxal te lislaam xamu ko woon moo doon li ñuy tuddee am noos maanaam yóbbu reer loolu day lislaam xamu ko woon aadaa ko saxal waaye bu ko aada saxalee dajj ko jafe lool ndax ña ko saxal dañ koy gën di yokk waaye wàññiwuñ ko mbokki julli lislaam lim xamoon ci ngoro jafewut te mooy can lañ la laaj joxe nga ko nañ la jàppal bis la ca des muy waru gar lu mel ni néeg yaag maanaam koddaay yaa yi caaju yëpp yow góor gi yow la war nga defal ko soxna waaye boo gisee gore yi di ko laaj mooy dafa am ci góor ñoo xam ne dañ leen wóoluwut mooy jàpp nañ la tund jébbalee ca joxe woo koddaay ci ngoro gi soo xasee jël doo ko jëndal bool doo ko jëndal koddaay te loolu nag jàpp naa ne xanaa góor ñàkkeewut xel ñi lay jébbal soxna te doo ko jëndal bool doo ko wodd waaye nag comme wóolu ante googu ñàkk wóolu gi da ca am soobaa kon loolu mën nga koo saxal ci aada mën ngaa joxe lépp soo ko jël bokk ne ci li nga xam ne aada da koo saxal te lislaam xamu ko woon mooy di la liggéeyloo di la tabaxloo ay néeg loolu day lislaam xamu ko woon gis nga aadaa ko saxal am ñoo xam ne dem nañ bay laaj ay toni ciment def ko muy waru gar te loola bokkutoon ci ngoro daal cen gi rek moo nekkoon ci ponk bi waaye yooyu bokkut ci woon waaye gis nga it ba ko aada saxalee dajji ko jafe lool loo wax ñu la diw def na ko di def defoon noonu ngay def loolu mooy aada loolu la fi nit ñuy def waaye comme loolu la fi nit ñuy def nag waaye du lislaam kon nañ xam ne ñoo ko teg suñu bopp waaye lislaam teguñu ko su ko defee kon loolu mooy aada yi nga xam ñoo ko defal suñu bopp am na ñoo xam ne àgg nañ ci sax di la bayloo ay tool
ne la sa tool goro da nga koy bayal ko tool loolu day ba tey aada yoo xam ne ñoo ko fi andi waaye bokkutoon ci lislaam xamoon yooyu yëpp bokk ci léegi nag buñ ko tegoo nag gàddu ko dajj ko jafe lool ndax ji muñ koo dajj la ko fee jëlee nag mooy ndax am na dëkk yoo xam ne lii ñuy wax noos ñoom dañ koo tere ci dëkk bu kon nga xam ne kenn ku nekk responsable ci yow bu ñuy ngoro sa doom nga ne lii du fi amee loolu du fa am subaa kon loolu responsable la kon nit ñi ñoo ko fi tegoon nit ñi ñoo ko fi mën a jëlee waaye du lislaam kon soo gisee ngoro nit ñi di ci sonn léegi mooy dañ caa yokk loo xam ne lislaam xamu ko woon am na ñoo xam ne nag di tegtaloo te yonent Yàlla Muusa alayhi salaam naan moom de ngoroom nga fukki at la woon fukki at la sàmm doog a jot soxnaam loola kenn du ca tegtaloo ndax yonent Yàlla Muusa bokkuñ sariya ñaari bi yonent Yàlla Muusa juróom-ñetti at yim sartaantu yonent Yàlla Suwaybu na ko boo ci tegee yeneen ñaar muy fukk loola su la neexee waaye man duma la sonal loola kat moo doon cen ga nekkutoon ne dañ koo laaj cen mu joxe ko ba noppi ñu doo koo liggéey la déedéet maanaam liggéey bi moo doon cen ga ba mu ne ko kaay ma jox la charte ñaari sama doomi jigéen ñaar ñii dana la may kenn ki la gën a bëgg te mooy ki la xoose woon ci teen bi ab tëst la bu gudd waaye bu bëgg a dajji rek ñi bëgg a tegtaloo loolu du tegtal yonent Yàlla Muusa du dañ ko laajum xaalis mu joxe ba nëpp ñu doo ko liggéeyloo déedéet fukki at yi loola moo doon cen gi moo tax bi mu sartaanteeg moom bi mu sàmmee fukki at yi rek dafa jël soxnaam waaye nekkul fi di joxe xaalis wa min haqqil marati ala zawjiha an ya'mura bil ma'rufi wa yanha anil munkari wa yu'allimaha ma tahtaaju ilayhi min al hilmi mimma la budda la minu min ahkamil wudu'i wal ghusli was salati was sawmi wa ma'rifatillahi wa rusuli wa kazalika jami'u ahli li qawlihi ta'ala wa'mur ahlaka bis salati wastabir 'alayha mu ne bokk na ci xàq yi nga xam ne dafa war borom kër mu defal ko soxnaam mooy mu koy digal lu baax di ko tere lu bon di ko xamal lépp loo xam ne da koy aajoo ci mbiram diine loo xam ne mën na koo ñàkk loo mel ni ki njàpp wala sangu farata wala julli wala woor wala xam yàlla bu ko waxee mooy tawxiid loolu nag ku jàng moo ko xam li war ci yàlla ak li jomb ci yàlla ak li jaadu ci am mbindeef loolu ku jàng tawxiid moo koy mën a xam lu jaadu ci lu war ci ab yonantu ak lu jomb ci ab yonantu ak lu jaadu ci ab yonantu xamal ko it nu ñuy jàppoo xamal ko la cay farata ak la cay sunna ak la yàq njàpp la xamal ko it nu ñuy sangoo farata lan moo cay farata ak lu cay sunna ak lañ ca sopp ak la koy yàq xamal ko it nu ñuy jullee la cay farata la cay sunna ak li nga xam ne moom lañ ca sib ak la koy yàq moo tax mbokki julli yi charia may na góor su fekkee dangaa takk ab jànq mu fekkoon nga yore yeneen i soxna benn nga yoroon benn wala ñaar wala ñett waaye ki nga takk daal ab jànq la boobaa charia may na la juróom-ñaari fan yoo xam ne ci néegam rek ngay sax yeneen soxna ya nga daal leen bàyyi ba juróom-ñaari fan yi mat loolu dafa war a leer ndax jigéen ñu xam ko charia may na góor su fekkee dafa yor yeneen i soxna cim takk jànq la may nañ ko mu bàyyi ñeneen ya ba juróom-ñaari fan yu mat maanaam jànq bi rek lay jox ay juróom-ñaari fan yooyu nag lañ bëgg nga koy jàngalaale nu muy jàppee su fekkee mantoon a jàpp jàngal ko it nu muy sangoo farata jàngal ko nu muy jullee su fekkee ku jàng la jàngal ko nu muy wooree waaye nga miinalaale ko sa bopp ndax jànq dafa xamul dara soobaa nag man koo miinal lool ak ni nga bëggee mu gàtt tànk ak ni nga bëggee mu gàtt làmmiñ ak ni nga bëggee mu doxalee ko ci biir kër gi loolu xaju ci benn fan fokk nga am juróom-ñaari fan ci moom moo tax charia maye ko boobaa nag yeneen soxna yi nañ xaar ba juróom-ñaari fan yu mat yow yi nag juróom-ñaari fan yi bu matee dellul yemale ñëpp nag juróom-ñaari fan la mayoon jeex na su fekkee ne ab jeeg nga takk
nga xam ne dafa jógee ci sëy su boobaa sariya may na la ñetti fan nga koy jox ay moom kenn maanaam dafa ñëw sëy si fekk fi nga yore ñaari soxna wala ñett moom mu nekk ñeenteel waaye bi ñëw jéeg la su boobaa may na la ñetti fan moom rek nga jox ay lu tax jànq ñuy la juróom-ñaari fan jéeg ñuy la ñetti fan jànq ak jéeg dañoo nekkul benn jéeg lépp loo koy waxal mën naa am ci sëyam mu njëkk waxoon nañ ko kon danga koy mottalil moo tax du aajoo nga fay yàgg lu mat juróom-ñaari fan jànq nag daa mos dugg ci néegam sëy xamul luy sëy moo waral ñu bëgg nga miinal ko sa bopp ama moom juróom-ñaari fan su jàllee nga doog a yemal ñëpp nag wa qaala taala ñaareel ba tamit mooy nga digal ko muy julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yàlla dafa wax ci alquran ne digal leen seen ñoñ wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama digalal sa njaboot gi ñuy julli moo tax lépp lu muy déglu ci lislaam ci yonent la koy njëkkee mu wàcc ci xeet wi waaye lépp lu muy tere ci lislaam ci yonent la koy njëkkee mu wàcc ci xeet wi mu wax yonent na ko digalal sa njaboot gi ñuy julli waaye nag na nga muñ ci coonaay digle ga ci nga xamee ne responsable lu diis la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndekee moom la yàlla lay wax nekk sa njaboot gi digal li ñuy julli waaye na nga muñ ci coonaay digle ga ci ngay xamee ne responsable lu diis la ndax jigéen loo ko wax tey bu subaa danga ko waxaat surtout julli loo ko xëyee na ko tey jógal julli bu subaa danga ko waxaat waaye mokk ci julle boo xam ne waxaloo ko loola jigéen ñi ko mën yombul moo tax subaa kon saxal ci nga muñ xam ne coono fokk mu am ci ndax loo ko wax danga ko waxaat wa qaala taala yaa ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran wa quuduha annaasu wal xijaaratu alayha malaikatun xilaasun shidaadun laa yaxsuuna llaaha maa amaruhum wa yafaluuna maa yumaruun sunu borom subhaanahu wa taala mu ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot safara woo xam ne tàkk-tàkkal na la koy taal mooy jëmmi yéeféer ya ak ay xeer yoo xam ne ñu ci kawam ak malaaka yoo xam ne ñu tar lañ ci mën a mugale mu ne nag kon fegal leen ko seen bopp kon sa soxna si sa njaboot la bokk sa njaboot gi yëpp dee leen digal ñuy julli moo tax ñu saasam daan wax ne gune su xàmmee ndeyjoor ak càmmooy dee ko digal muy julli su amee fukki at nga ne ko jullil mu bañ butal yar caw ko ne ko del julli waaye nag mu bañ a nekk caw yoo xam day ëpp na ba di ko gaañ jàjji ko rek na ko da ngaa war a julli moo tax boo demee ci fuqaaw yi ñoom ñu ne gune daal su amee juróom-ñaari at dee ko déggal ne ko del julli waaye di ko def muy gis nag moo gën a gaaw maanaam di julli xoo ko mu ñëw ne sa pegg di julli ala yow ci li koy gaaw a miine ci digal rek dem sa yoon ndax am na gune yoo xam ne soo leen waxee ne leen dem leen julli rek dem sa yoon su leen neexee sax duñ julli soo waa kon dee ko def muy gis moo gën a gaaw wa qaala aliyun ibnu abi talib radiyallahu anhu daqaltu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ana wa fatimatu radiyallahu anha wa wajadnaahu yabki bukaan shadidan fa qultu lahu fidaaka abi wa ummi ya rasulallah ma lasi abkaaka qaala ya aliyu laylata usri bi ila samaa'i ra'aytu nisaan min ummati yuhassabna bi anwaa'il hasaabi fa bakkaytu lima ra'aytu min siddati hasaabihinna wa ra'aytu imra'atan muhallaqatan bi sha'riha yuqalla dimaaquha wa ra'aytu imra'atan muhallaqatan bi lisaaniha wal habibu yusabbu fi halqiha wa ra'aytu imra'atan qad suddat rijlaha ila sadayha wa yadaha ila nasiyatiha wa ra'aytu imra'atan ra'suha ra'su khinzir wa badwa badnu himar alayha alfu lawnin min alhasabi wa ra'aytu imra'atan ala suratil kalbi wa naaru tadkhulu min fiha wa takhruju min duburiha wal malaikatu yadribuna ra'saha bi maqam min an-nar fa qamat fatimatu radiyallahu anha
وقالت حبيبي وقرة عيني ما كان أمر هؤلاء حتى ودي علينا أصابه فقال عليه الصلاة والسلام يا بنية أما محلقة بالشعرية فإنها كانت لا تقط الشعر من الرجال وأما التي كانت محلقة بلسانها فإنها كانت توسي زوجها وأما المحلقة بصدها فإنها كانت تفتن في زوجها وأما التي تصد رجلها إلى صديها ويدها إلى ناسيتها ومن يكون إمام نيونا lu ci leer yàlla la lu ci lëndam gàtt xam-xam ak ñàkk fasa in uridu ila al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin alhamdulillahi allazi ja'ala hashi salawati limamni al-islam rugnan musayyada wa awda'a fiha min asraril munajati ma yajidu halawatahu man arada bihi rasada nahmaduhu ta'ala wa naskuruhu hamdan wa shukra man li iqamati al-qawahid al-islam hada nas'aluhu an yaj'alana ممن انقاد لأقوال مولانا رسول الله وتبع هداه صلى الله عليه وسلم وعلى آله وكل من والاه ما أقيمت الصلاة وقامت الأشياء بالله أما بعد فيا عباد الله إن الله تعالى جعل ملاك السعادة وشمامها وهماد الملة المطهرة وقوامها هذه صلوات الخمس التي هي قواعد الإسلام الحسنى التي فرضت على الرسول عليه الصلاة والسلام في عالم السماء فأحسن بها من عبادة يناجي العبد فيها مولاه وناهيك بها من طاعة تكفر ما تقلل بينها وبين أختها من ذنوب العبد وخطاياه فأقيموها في أزمانها المحينة وأوقاتها وصابروا على أحكامها وإتقان طهارتها أيها الناس من بادر إلى طاعة الله ولزم التقوى فقد فاز ومن آثر محبته على محبة كل ما سواه نال منه قربا وفقنا الله وإياكم وتقبل منا ومنكم الحمد لله الذي أودع معالم الدين وأنجح مقاصد المسترشدين ومنع هداية أصفيائه المتقين وأزرق في قلوب من ساء من عباده أنوار اليقين ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نجد بركتها يوم يجمع الأولين والآخرين ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما نكون بهما يوم الفصح الأكبر من الآمنين أما بعد فيا أيها الناس إن الله تعالى قد حسمت منه علينا إذ بعث أشرف رسله إلينا فجاء من الآيات المحكمات والأحاديث الشهاء البينات ما أودع لنا السبيل وأبان به لكل عاقل نبيل أن الدنيا وما فيها خيال وسراب وأن ما فوق التراب التراب وأن الآخرة هي دار القرار فتوجهوا عباد الله إلى حضرة الواحد القهار ودوموا على استغفار وسبحوا بحمده بالعشي والإبكار اللهم اجعلنا ممن يستحيي منك دائما حق الحياة وآمنا روحتنا من في الممات والمحيا اللهم اغفر لنا بفضلك ذنوبنا واستر برداء حلمك عيوبنا وحاملنا بما أنت أهله ولا تواخذنا بما نحن أهله يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين
yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. bu leen fàtte abonné seen bi Taysiroul Assir TV ndax nga xam ne vidéo bi ñu dugal nag di nga bokk ci ñu koy njëkk jot te li ci gën a ñaan nag mooy abonné bi gratuit la doo ci fay dara te loolu danañ yokk doole kon nag am na leen te ngeen partage jërë ngeen jëf.